bismillah neex na ba noppi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki Cees bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci kaddu Cheikh Abdou Samad Mbakke ibnu Cheikh Chouaïbou Mbakke radiyallahu anhu jataay biit di jataay boo xam ne ni ko ñu njëkk a waxe mooy ak taalibe lañ fiy fàttalee te di ko fi samp ma dugg nag ci mawduu bi mubasharatan ci lubb bi sax bañ a am yenn muqaddimaat xanaa lu sang bu baax bi waxoon léegi ci sant ni mu ware ci ki nga xam ne yàlla defal na ko wér akuk man muy sant dafa am waa joo xam ne moom dadul gis bi neexut dégg gi neexut ñu dagg ñaari tànk yi dagg ñaari loxo yi muy sant waa ji ne ko looy sant mu ne ko yàlla mi ma may xolub sant a tax may sant kon sant ku wér daa am ak sant ku wéradi mooy alqalbu shaakir jooju ak alqalbu dhaakir foofu saxa amu fi amul santé xol bi ci boppam lañ branché pour mu war a sant kon nag Sëriñ Tuubaa dajale nu fii ñu ngi jottali waale nuyoo Cheikh Mamadul Muntaqa xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla man nag dama bokk ci may xadaami shaa'ir danoon ida qaalat xadaami fa saddiquha fa inna al qawla ma qaalat xadaami lépp lu ma leen fi wax rek dama ko fekke ndax ci daara Sëriñ Saaliwu ji laa nekkoon kon Sëriñ Saaliwu Touré kër Maajóob Touré la jóge di doomi soxna foofa bu fa desoon it te loolu Sëriñ Saaliwu mas na ma ko wax am na ñu mu tudd ci yoon wi du ma wax kenn la waaye dana ñoom bañ jàngee ba ñëw buñ toogoon seen kër bàyyi di jàngaleet ñu ngi ci yoonu yàlla waaye liggéey Sëriñ Tuubaa bi des see mënut ñàkk a barkeelu kon ba mu toogee kër Maajóob bu fa doon jàngaleet di doomi soxna juy jàngale te it du ko tey doonub taalu bi waaye muhaajir la dafa gàddaay te ba mu gàddaayee ba léegi delluwut bayu fab tool samp fam néeg kenn denc ko fa kon delluwut te dafa bokk ci charte yi gàddaay nga bañ a delluwaat fa nga jóge woon loolu lu am solo la bi mu ñëwaatee ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu sëriñ bi jaayante ko nekk xaban damaa defee ne gone bu fekkee daa picc bu juddoo cim tàgg kum tooñ juddoowul kër Maajóob kat fii la juddoo ci loxol Sëñ Saaliw la juddoo Sëñ Saaliw ko tudde ki ko neex kon kooku ba demee ba màgg tolluwaat ne Sëñ Saaliw Touré ba muy sañc fii gëm naa ne nii fii Sëñ Seex toll soriwu ko kon léegi buñ ko ne yaa fii toog kay moo fii toog bu nagee ne fekkoon mu yor ay diplôme lu war a mën a nekk la te lu xel nangu la bi ci des it moom mii nag suñu borom da ko cee yemalewut suñu borom buy nangu ab liggéey da koy yaatal mbooleem rakkam ju mbokkal baay mbaa ñu bokk ndey ak baay kenn ku ci nekk ci yoon mën ngaa yor jumaa ji ci diine ak ngor parce que ñaar la ñuy yore islam maanaam jumaa ci diine ak ngor lañ koy yore luy ngor mooy da ngay bañ a def loo xam ne as gor da koy bañ a def ba jàkk sib la mooy bi ci gën a gàtt kenn gisu la ngay naan sàngara kenn gisu la ngay njaaloo ci kenn gisu la yu baree bari loolu ngor la te it mooy diine nag ndax ku mel noonu tam bu ci boolee ab xam-xam war naa mën a jiite te Cees ko fi jiite jumaa mooy signe bi waaye dëgg mbir mi mooy ndigal li nañ xam loolu bu baax a baax a baax ndax ki fi nekkoon di Sëñ Saaliw Touré lu mu fi mas a wax fii fekk naa fa ay conférence ci diiran boobu 21 jours yooyu ma leen di wax saa yu nit ñi masaan daje lam leen di wax benn baat la daggi nit ñi ñu delluwaat ca ci sëriñ bi gën koo jàpp gën koo gëm gën koo wóolu kon nag ku mel noonu bu fekkente ne nag ak njabootam ñépp a mel ne moom amul tànneet amul mbalit amul mbellit kon bu toogee ñu ne ko yaag say rak nekk leen fii wéyal liggéeyub sëriñ bi kon day mel ne habba ambatat sabha sanabila Sëñ Saaliw Touré képp la waaye ñu baree baree ngi ci ginnaaw tey bu Sëñ Seex doon julli bu demee yaakaar naa ba rangi di jeex koo xëcc rek mën naa taxaw ci palaasam kon Sëñ Saaliw Touré suñu borom da koo fay te yëguñu ko ndax kat jur jenn doom ju baax daa rekk ak wilaaya la jur jenn doom ju xam dañ koy dugal ci domaine wilaaya yàlla dogal nag yow sa njaboot ñëpp maasee di ay jàngkat ñëpp maasee jaar ci yoon loolu yombut kon loolu bokk na ci li nga xam ne dees na ko seereel te yàlla rekk tax
sëñ Saliou Touré moomu nag taxoo gi mu taxoon ak sëriñ bi ak ni ko fi ko sëñ bi tegoon sëñ bi am na bés ku ne barki sëriñ Touba sëñ bi dinañ ma ko wool ci sama kanam man mi sama wooy woon xale ba njàpp ndaw bi mu ñëwee sëñ bi dafa dajale waa daara jëpp nii ma leen ni ngeen jàkkaarloog man mu ne sallahu turam bu tedd woowu de moom sëriñ bi yaara jar tudd ko gaynde di la dàq ba di la bëgg a jot te su boobaa turam wi benn yoon doy na ci wala nga dugg gaal muy bëgg a lab su boobaa turam wi benn yoon doy na ci daane su ngeen mënta ñàkk gëm ñàkk giñ dee leen giñ ci man mbaa sëñ Saliou Touré kon loolu yi sëñ Saliou wax na ko ci sama kanam te loolu ma wax nag maa ngi koy wax devant la public ci kanamu mbooloo ñu bari ñu ko fekkoon danañ ko déglu mbaa ñu dégg ko kon nag xam naa bañ a guddal temps bi fi mu toll waaye nag sëñ Saliou Touré li ko sampoon it mat naa bàyyiwaat xel doomi sëñ Tuubaa dalul ay caaxaan benn jenn du ci caaxaan sëñ Abdou Lahad moo defar fii wala ñoo defar fii yët ko mu bëgg ko fi ne mu waxtaan ceeg sëñ Saliou booba sëñ Saliou Touré ngi ci laxasaay got gii la nekk fi la jóge ay bagaasam ñëw fii kon ñaar ñooñu ko sampoon ak ñoom ni ñu li ñuy peese ci yoon wi Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu seenu samp ba ilaa yawmil bahsi du sempiku gëm naa ne bu ngeen demoon ba am caat wala ab sët ci sëñ Saliou Touré itam bu fi nekkee dana doon imam fii xaw ma kañ lay ay yan kaana wa mata sa yakun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf Kébé jërëjëf Serigne Mokhtar Kébé